xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ngagne Ndiaye di présentateur ci émission politique bi ñu dippee Faram Facce yëkkati nañu kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee diglee leader yu bokk ci parti bii di Pastef ñu daal di boycotté TFM. waaye tamit mu daal di xamal waa TFM que ne képp ku ko xeex moom itamit dina daal di xeex ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee kii di Pape Ngagne Ndiaye daal dina ko ciy tontu kii di Pape Ngagne Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne télévision bii di TFM bokk na ci télévision yu gën a tëddee njaaxaanaay ci réewu Sénégal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ci émission bi nga xam ne moom lay daal di animé bis bu ci invité pro pouvoir émission bu ci topp pro opposition lay daal di invité. te ne li ni mel la ñuy amal ci bépp émission buy am ca TFM ne donc premier ministre bii di Ousmane Sonko warul woon a taxaw ne dina leen daal di xeex. nee nag akub nit buy xeex ak koo xam ne xeexul ak yow ne kon yàlla moom moo leen di daal di àtte waaye tamit kii di Pape Ngagne Ndiaye daal di wëyal ne injustice ñoo ngi koy nemmeeku ci réewu Sénégal léegi ndax ne ñu bëri ñi nga xam ne dañ leen a daal di teg loxo ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la régime bu bees bi di daal di amal. ne dañ leen a daal di tegee loxo ci lu teguwut ci dëgg teguwut ci yoon te ne loolee akub injustice la ne boo demee ci kaaw kookee di Farba Ngom yoonu réewu Sénégal ci wàllu boppam moom moo digal akub médecin assermenté ngir kookee daal di saytu wër-gu-yaramam te médecin bi ba mu ko saytoo ba noppi daa wax que ne kookee dañ ko war a daal di bàyyi mu dem ñibbi waaye ne ba tey teewut ñoo ngi ko téye ci kaso bi nee nag lijjantiwul ndax Farba Ngom wala ñim àndal ñoom la jóob ak ñoom seen ñoom ñoo sàcc xaalisu sénégalais yi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne képp kuñ fi daal di teg loxo rek sa dossier daal di nay am akub lënc-lënc te ne loolee akub injustice la te régime bu bees bi ñoom ñoo nekk di ko amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.